auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare tey ñaan yàlla suñu borom fa ngeen nekk suñu borom fekk leen fa ak jàmm suñu wax ji fekk leen ak jàmm bàyyi leen ak jàmm ci bi jaay yaa rasulullahi Sëriñ Modou Ndiaye seen mbokk taalibe di sénégalais te nekk fii ci Italie yor chaîne bu ñuy wax xalaat soog a wax moo bëggoon a indi waxtaan wu gàtt bokk ko yéen. waxtaan wi nag dafa jëm ci jamono ji gaal yi ni mu jéggee dayoo lool maara day taali ñeent ñu ànd nga dégg kenn ne la am naa ci mbokk mu faatu mu doon naqar woo xam ne ñépp a ko bokk di ko naqarlu tey ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu yemale ko fi gone yi nga xam ne ñoo jóg bëgg a ñëw bitim réew tey jaar ci gaal yooyu yàlla suñu borom fëgg seen xel ak seen xol bañ jéem a seeti meneen pexe mu dugg ci gaali looce yi jëm ci bitim réew loolu tax na waxtaan wi ñu bëgg a waxtaan tey dañ koo bëgg a teg ci ñaari fànn benn fànn bi mooy cant ak ngërëm beneen bi mooy dañoo bëgg nag def ab laaj mooy lan dinañ laaj yenni ustaas yi luñ xam ci yenni baat yi dinaa laaj it cant ak ngërëm gi ma war a def it dinaa ko def ngir dégg genn kilifa goo xam ni maanaam dafa am baat bu mu wax baat bu ma soxal lool muy Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké baat boobu mu wax ni bi muy bëgg a wuññi xale yi fëgg seen xel ak seen xol mu ne leen bu ngeen ko defee xaru la bi mu ko waxee ba bàyyi nag am ñu baree bëgg a jël wax jooju bëgg koo dëppalee neneen déggee ko neneen bëgg a wane ni Alxuraan waxewul noonu wax ci du nii ba tax ñaar ñu nekk ku génn naan xale yi xaruwuñ li ma ci seetlu nag te ku ci gërëm ci baat boobu mu wax mooy waxuma nag ak ñi nga xam ni dañoo yor ay site internet di wut ay nombre de vie ñooñu moom waxuma leen ñi may waxal mooy ñi nga xam ne ay imaam lañ wala ñuy ay ustaas yàlla def ñu doon ay jàngalekat ci diine jàng diine tama dégg ci yenn ustaas yi ñuy wax naan xale yi xaruwuñ ma leen di xamal ne leen baat boobu ngeen di wax xale yi war ngeen cee seet yàlla de war ngeen a seet yàlla ci baat boobu ngeen di wax xale yi xaruwuñ ndaxte man de gis naa ni sëñ Bass Abdou Khadre waxewuma nag ci bu fekkonte ne dañoo wax sëñ Bass ci yoonu murit su may wax di jàngale mbaa may tontu dinaa tontu ci baatub Sëriñ Bass doomi sëñ Abdou Khadre Mbacké mbaa Sëriñ Bass sëtub Cheikh Ahmadou Bamba waaye tey waxewuma foofu damay waxee ci Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké ci kilifa goo xam ne ci diine lislaam la bokk baat bu mu wax baat bi man ma dégg ci njariñ lu am solo am ñeneen ñoo xam ne nañ du loolu ñëpp jóg naan du loolu li ma jàpp mooy képp koo xam ni yàlla def na nga doon jàngalekat ci biir diine boo jàppee xale yi ne leen li ngeen di def du xaru da ngeen a am jom moom mu ne xale yi di jàngale mu ne leen xale yi bu leen dugg ci géej gii ndaxte xaru la man li ma ci gisee mooy li nga xam ne moom laa ci seetlu waa tey xale bi nga xam ni tey yàlla moo ko ñor li yàlla digle moo ko ñor li yàlla tereel rek la bëgg a daw kooku tey bu fekkoon daa gàddu paasam bëgg a dem dugg ci gaali looce yi ñu wax ko ci diine ne ko lii ngay bëgg a def kat boo ko defee xaru lay doon moom mu ne xaru kat yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko lislaam bëgg ko kon man kat naa daal di lemaat samay dëbës te jéem a seeti meneen pexe ak meneen yoon wurut jaar ci gaali looce yi jëm Espagne waaye léegi kooku bu yebbee ak ay mbokkam yebbi ba nga xam ne moom meneen pexe lay seet yow mi nga xam ne ustaas nga dañ lay déglu nga taxaw maanaam bëgg a weddi ku wax ci diine rek nga bëgg koo weddi kenn xamul loo koy weddee ba tax nga ñëw ne xale bi yow xaruwoo
li ngay def du xaru am jom la. waaye léegi yow boo ko waxee loolu ba xale boobu dem jëlaat gaal dem dugg ci géej gii maanaam yàlla def mu faatu ci géej gii ay mbokkam ñàkk, bu amee soxnaam ñàkk, bu amee ay mag ak rakk ñooñu ñàkk, Sénégal ñàkk. waaye yow léegi dama lay laaj yow oustaz boobu yow sa àtte yow ci diine yow xale boobu yebbi woon ngir baatub xaru bi nga xam ni nee na yàlla bëgg ko te xam na ko bay taxoon mu yebbi, yow boo waxee ba moom tax mu dem duggaat ci gaal yi kon kat du xaru, kii kenn nit rek la moo wax ni xaru la, ñeen ak juróom lañ kon war naa mën a dem ci gaal yi ba tax mu dugg ci gaal yi faatu. waaye yow léegi yow lan ngay wax gone googu ak yow sa àtte ci diine ak sa àtte ci yow ak yàlla ak diggante yow ak Cheikh Bass Abdou Khadre li mu waxoon xale yi ba tax xale bi yebbi, yow nga wax ba xale bi jëlaat ay gaalam dugg ci gaal gi ba faatu ci géej gi. ma lay laaj yow léegi nag di la ko laaj képp kuy imam wala gërëm oustaz te déglu ko, ban àtte la yàlla wax ci diggante yéen ñaar ñooñu. beneen bi ma ci bëgg a seetlu li tax ma ne damaa gërëm Cheikh Bass Abdou Khadre mooy man diine dañ ma cee jàngal ba tàyyi loo xam ni biñ ma koy jàngal niñ ma koy waxee xam naa ni waxin bii du dëgg, du lii moo nii du nii la amee, waaye dama cee topp ba am ci njariñ la ma ci bëggoon déglu ci biir diine. mooy lan mooy diine dañ ma cee jàngal loo xam ni amut, du noonu, du dëgg, te taxoon ma doon xool leneen ba tax ma déglu lañ doon wax ba jëfee lañ doon wax ba tax loruwuma. loolu dinaa ko leeral. loolu maanaam ci gàttal mooy dégg ngeen ba tàyyi nitu diine moo xam imaam la wala mu di ustaas wala mu doon koo xam ni tey day xutba, kan moo déggul fii ci Sénégal kuy jàngale ci diine ba mu yàgg mu jékki-jékki ne gaynde daf ne woon doom ja, mbaa mu ne ba till ne morom ma. waa léegi ki nga xam dafa toog ci diine ñu koy jàngal, ustaas bi wala mu doon imam bi muy jàngale ba mu yàgg bëgg njàngal mi leer lool dugg ci bopp ki mu koy xamal, mu jàngale ba mu yàgg mu bëgg lif yi gën a leer mu ne ba gaynde ne doom ja. waaye yow miy déglu dangaa war a xam ni gaynde moom du wax, ba till ne morom ma war ngaa xam ni till du wax. waaye boobu danga naan tekk di déglu lim la bëgg a tafsiral, lim la bëgg a wax nan la bëggee mu dugg ci sa biir xel mi ba tax bu ne la ba gaynde ne doom ja da ngay déglu fan lay daanelee ba tax bu daanelee nga xam ne aha kay lii la ma bëggoon a jàngal ci diine ndax yàlla bëggeewu ko nii wala nii la ko yàlla bëggee. ba tax moom ba mu ne ba gaynde ne doom ji yow déglootoo gaynde ni day wax ko ku ne xam ne ni gaynde du wax ak ñun ñii xëy na bâtiment, waaye gaynde kenn mësu koo dégg mu yor kàllaamay doomi aadama di wax. waaye ki lay jàngal nag bu ne ba gaynde ne doom ji da nga ciy jàpp ci ni lim ma bëgg a jàngal mooy naa ko déglu muy wax. loolu mooy tey li sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké def, xam ni gaali looco yii gone yii jëm ko di ko dugg di ci dugg. su ma leen xamalee ne leen am na loo xam ne ku koy def lu mënta ne ku ko jéem a def boo ca amee ndokteel wala tolof-tolof yaa ko teg sa bopp. masalan ci gàttal silettement bii ñuy wax silettement te tubaab naan ko sous-vêtement, silettement bii Sénégal di wax ku ne xam na ni yëre la, silettement yëre la. waaye est-ce que tey soo doon tey buñ la waroon yóbbu tey pôle nord dëkk ba nga xam ne fii ci daaru duniyaa at mi yëpp da koy sedd di ko glace di dem ba moins 80 degré, est-ce que tey boo doon dem tey pôle nord boobu est-ce que boo fa yóbbu woon silettement nit ñi di jël ay yëre yu diis di ko yóbbu nga ne déedéet man de silettement rek laay yóbbu, yor naa ci juróom fukki silettement bu tilim dinaa sol beneen. ndax yow boo demee ba foofu tey boo fa faatoo est-ce que yow rayoo sa bopp? loolu mooy dem di def loo xam da nga ciy xaru. fa nit ñay solee lu diis ngir bañ bëgg a mucc yow nga ne man kat silettement rek laay yóbbu, boo fa demee bala nga faa def ñetti waxtu da ngay faatu. buñ la ko waxee ne xamal la ne la fa nga jëm silettement bi jariñu fa dara mënta ne te silettement yëre la comme yeneen yëre yi, yow nag yaa war a am foofu sax xam-xam ne kon kat lu ñu may def mooy naa jël yëre yu gën a diis. maanaam masalan gaal gii ma bëgg a jël jëm état Espagne kat man kat xaaral ma dem kon jéem a seet meneen yoon, waaye gaal yi du lu war a ne. mënta ne kenn waxu ko ndaxte am nañu ci jaar ba yegg si fii am jom am diini am lislaam di liggéey di daan doole di def lépp lañ bëggoon def Sénégal gis naa ko fii. waaye ñooñu dugg ci gaal yi sax boo leen laajee ñoom ñooy taf seen gémmiñ ne la loolu ba ma koy def xaw ma sax lu xewoon, man dama doon xaru. dégg naa ko ba tàyyi ci gémmiñu ko dugg ci gaal yi. bu fekkante ne nag baatub xaru boobu mu wax ni da ngeen koo bëgg a wedd ci biir diine
bu ngeen ko weddee da ngeen a bëgg a weddi lu leen neex rek waaye gone yi ci boppam ñoo njëkk ne Barça wala Barsaq gone yi di dem ñoo ko njëkk a wax. ki nga xam ne dafa bëgg a dem mu ne day terale ay mbokkam waaye mu ne moom dafa jël ñaari yoon yi la jël wenn yoon yi mu ne damaa bëgg a dem ba àgg Barça di dimbali samay mbokk li ma bëggoon def ci njariñ lépp ma koy def beneen bi nag nga ne ko ban la moom ci jëmi boppam mu ne la wala Barsaq yow nga dégg mu ne la Barça wala Barsaq nga bëgg baatub xaru boobu yow tey nga bëgg a taxaw rek kenn xamul jëmm ji li nga ko bëgg a weddil ba tax nga ne loolu mënta ne waaye loolu kay xaru la xale bee ko njëkk a wax. beneen bi ci des mooy lépp ma leen di leeral rek ci wàllu maanaam ni sëñ Bass bëggoon a waxee gone yi ne bu leen ko def ndax xaru lay doon su fekkantee man damaa nekk Italie gii yor oto boo xam ne maanaam compteur bi dañ ma cee defal 300 kilomètres heure oto bi mën na koo daw ma yëg ci tali yi nekk bitim réew jël oto bi ma daw 200 kilomètres heure mu xamal ma ne ma doy na dollil ma mën naa koo def ma def 250 kilomètres heure oto bi xamal ma ne ma ba léegi sama compteur des na ma def 300 kilomètres heure ba fa may war a jëm ma wàcc ma def sama flèche jàdd fa ma war a jàddee kon oto bi moom gis naa ne oto bi def na 300 kilomètres heure maa ko doon dawal def na ko te ci tali la ko defee defu ko ci jaww ji defu ko ci géej ga ci tali bi la ko defee waaye est-ce que oto boobu man su ma koy indee Sénégal oto ba dawoon 300 kilomètres heure biir Europe est-ce que su ma koy indee Sénégal teg ko ci tali bi ma ne damaa bëgg a jël oto boobu ca biir Sénégal dawal ko 300 kilomètres heure ca tali Sénégal ya mais su ma ko defee damaa xaru su ma ko bëggee def damaa xaru maa ngi xaru oto bi mën na ko bitim réew ca tali yooyu waaye mënu ko Sénégal bu ma ko tegoon ci oto bi autoroute du Sénégal ba ñëw Ila Touba su ma ca tegoon sama oto bu ma jëlee Europe fii dawal ko 300 kilomètres heure dem foofu Sénégal damaa bëgg a daw 300 kilomètres heure ca tali boobu bala ma koo dawal fukki minute oto bi dóor ma ci àll bi baa mu dóor ma ci garab ndax tali ba mënu ko kon loolu la ñuy wax naan boo ko defee da ngaa xaru loolu doomu aadama yàgg na ko dégg yàgg ngeen ko dégg xaru nag dafa am ñaari xaru benn xaru bu njëkk bi mooy xaru bi nga xam ni dangaa yeb yàlla bañ li la yàlla defal ba tax nga ne yàlla li nga def kat gis naa ne lii nga ma defal waaye doyuma man instant bi li ma bëgg mooy ci àdduna génn daaru duniyaa nga xaru googu mooy xaru bi nga xam ne yow yàlla moo la wax defal lii defoo ko ak beneen xaru bi ci des mooy xaru bi nga xam ni maanaam nit ki mën na ko bañ a teg boppam mooy li nga xam ne boo ko bëggee def ñëpp ne la mënta ne nga ne danga koy def boo ko defee xaru la man am na ay xarit dugg ci gaal gi doon samay xaritu benn bakkan waaye lii may wax nëbbu ma leen ko géej gii fi ñu toll nii tey ñu nekk ci novembre di bëgg a jeex ñu jëm décembre géej gi di def ay moins 40 degré yenn roq yi di def ay moins 50 degré nga dugg ci gaalug looco bëgg a ñëw biir Europe mais mënta nekk su mënoon a nekk démb ndax am nañu ko def ba jàll si mais mënta nekk jamono jii ku dugg ci géej gi jamono jii ci ay moins 40 degré moins 50 degré bu la yàlla dimbalewul tuuti nga faatu te nag wax dëgg yàlla boo toogee Sénégal yor sa xaalis bëgg a dugg ci gaal yi nga gis ñu ne plus de 400 personnes ñeenti téeméeri doomi aadama ñu won la ne ñëpp faatu ci gaal gi barki démb nga xam ne li leen ko teg lan la mooy sedd bee leen ko teg wala muy bël bi nekk ci biir géej gi nga gis ni nit ñaa ngi dëj ñii plus de 500 personnes yu manqué ñu ngi leen di dëjal yow nga ne man par la force sama Barça wala Barsaq gi damay jël sama alal ji ndax man damay dem mais boo demee boo fa faatoo da ngaa xaru kon li sëñ Bass Abdou Khadre wax da ngeen koy nangu ni loolu lu mën a nekk la daa jàngale ci diine ne lii ku ko def da ngaa xaru noonu la jàngal ngeen ñu ba tàyyi ne ba golo nee doom ja ba till nee morom ma ba gaynde nee doom ji loolu jégg nañ ko ba tàyyi ci biir yoonu lislaam waaye buñ ko déggee dañuy bàyyi la ngeen di yeggali ngir loolu moo ñu amal njariñ mooy comme li bërki démb li xew rek ñaari murit kenn kay weddi morom mi naan ko Serigne Touba mësta doon numéro 4 ci biirum Ndar loolu anecdote la bu ma ciy boole rek waaye lan moo ñu intéressé ci numéro 4 numéro 5 numéro 6 footballeurs yi sax am numéro basketteurs yi am numéro ñi nga xam dañuy tennis am numéro waaye léegi ci gàttal yow nan ngay waxee nit naan ko ay lii nga waxal sëñ Tuubaa doonu la numéro sàngam mais numéro bi intéressé ñu li intéressé doomu aadama yi ci gàttal mooy birob Ndar ba fa Cheikh Ahmadou Bamba demee lu mu fa def lu mu fa wax lu mu fa jëf loolu mooy li am solo waaye solo si du ay numéro 4 amu fa woon ak numéro 27 numéro 50 kon léeg-léeg doomu aadama da ngay gis koo xam day bëgg a tontu morom ma tontu moo xam ni lii da ngay xam ne ab dànk fanaan la nan la boo xam ni démb la ko programme ci xelam waaye ku ne xam na ni gone yii lii ñuy def jëm ci gaal gi jamono jii nga xam ne Europe mu ngi sedd guy géej gi sedd guy
ñu jël ay gaal yi loo ci dugg ci boo ci faatoo dangaa xaru. man mi di wax ak yéen bërki démb laa ci am doom ci man koo xam ni doom la ci man bërki démb la borom këram faatu ci géej gi yàlla na ko yàlla yërëm moom ay moromam yëpp yàlla yërëm leen xaaral na àjjana. waaye géej gi jamono ji ku ci dugg ak bël bii ak sedd bii boo faatoo dangaa xaru ndaxte kenn gis nga ba nga ciy waaj a dugg ñu wan la téeméeri nit ak lu teg wan la ne la ñii de dañoo faatu ci géej gi nga bëgg a jël sa paas ne da nga ciy jaar. gouvernement bi moom kenn man waxuma seeni wax ndax mënoon naa fi rek nag gouvernement bi moom war a jox xale yi liggéey xalaatuma ko sax ndaxte gouvernement boo xam ni ca Senghor ba léegi am na ñoo xam ni ay mag yoo xam ni ca Senghor ba léegi ñu ngi ci gouvernement bii di ci liggéey xale yi nekk amuñ lu ñu def bay dugg ci géej gi. kon li ma leen di wax mooy muñ leen jàpp ci yàlla ba yàlla defal leen ngërëm ngeen am leneen lu ngeen jàpp waaye géej gii moom képp ku ci dugg jamono jii dangaa xaru. loolu moom xamal naa leen ko. Sénégal nag yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ne yéenay topp ci seen moromi ustaas yi ak seen moromi kilifa diine yi di wax di leen ŋàññ ñi ki baax ci yéen kenn rek la. yéen kenn dong moo baax ci yéen muy kan politicien bi nga xam ni moo leen di nax ba ngeen fal ko mu jël ay doomam ak alalam bokk fa roog seen du ngeen ko gis du ngeen leen dégg jël leen fowee leen di fal ña ko neex di folli ña ko neex. su demee ba nga xam ne war na leen a mën a fowee wan leen ne la ma waxoon du nii mu taxaw ne leen politique laa doon def am na ci politique mbaa mu taxaw ne leen maa waxoon wàqet ñooñu dong nga baax ci yéen waaye seen mbokkum diine daal bëggu leen ko dégg bëggu leen a dégg dëgg bu mu wax. loolu moo tax ma seetlu ni li ngeen di wax ni tegu leen ko ci uq ak diine ak lislaam da ngeen ko teg rek seen bakkan waaye gone yi ñoo njëkk ne barsa wala barsaq. kon loolu laa seetlu woon ci wax ji seetlu ko ci gone yi di digal nag képp ku di gone lillaahi wa rasuuli koo mënti doon ngay mag wala ngay ndaw ngay góor wala ngay jigéen ngir jëmi yaa rasulullahi moytul géej gi ndax jamono jiñ toll nii dugg fi yegg si yombul te ku gis say morom di faatu sedd bi di leen rey bël bi di leen rey leneen di leen rey nga bëgg a dugg ci géej gi ndax lan dangaa bëgg a am loo faj te xam ne jamono ji mënta ne nga ne da nga koy def boo ko defee dangaa xaru. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.